بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julit yi mbokki taalibe yi noo ngi ni ñëpp ak di ziyaara ñëpp tey jii nag ñu bëggoon a dikk andil leen ay tombi xikam maanaam ay tomb yoo xam ne ay xikam lay doon te mooy ay wax yoo xam ne day gàtt ba noppi lamboo ay njariñ yu bare bari xam naa sax ñun defuñu ko nekkul suñuy kàddu waaye dafa am kenn ci mbokk taalibe yi koo xam ne moo koy faral def di ko bind itam ci mbindiinu wolof mu sàkkoon ci ñun nag saa bu ko defee ñu leeral ko ci kàddu wolof nga xam ne ñoo koy leeral ci waxi wolof ngir njariñ li gën a yaatu gën a tasaaroo ndax xëy na soo ko defee noonu mooy ëpp solo ndax am na ñoo xam ne mën nañoo jàng mbind mi mën koo liir xam ko waaye am na ñoo xam ne mënuñu koo jàng mënuñu koo liir te itam duñu ko mën a xam waaye xëy na suñu ko defee ay kàddu mu nekk kàddu yu set yu leer su boobaa danañ ci mën a jariñ danañ ko mën a dégg xam ko moo tax mu sàkkoon ci ñun nag ngir ñu defal ko ay kàddu mu nekk kàddu yoo xam day set tey day leer tomb bi nga xam ne moom la ñu tàmbalee ci tombi xikam yooyu nag tomb bi nga xam ne moom lañ ci jël tey jii daf koy jëmale ci fàtte ak fàttaliku nit ki saa bu fàttee li nga xam ne moo koy delloo ci fàttaliwaat ko mën a fàttaliku loolu du lenn lu dul zikrullahi moo tax mu wax ju tomb yi ne yow doomu aadama saa boo fàttee xamal ne zikrullahi rek moo la mën a delloo ci waat ndax zikrullahi mooy li nga xam ne mënuta ñàkk ci ki bëgg a gindiku ci digganteem ak boromam mu dox jëm ca maanaam nit ki nga xam ne dafa dox jëm ca boromam kooku zikrullahi du mën a ñàkk mukk ci moom mu ne zikrullahi nag bokk na ci maye ngërëmal yàlla kon yow murid bi xamal ne tudd yàlla rek ci nga mën a jàpp bu dëgër a dëgër bay fàttali ko sa borom ci lépp kay tabaarakallah baax na jërë ngeen jëf aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activer cloche bi comme ça vidéo bi ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع